Pour suivre votre chaîne Laylan TV, il faut s'abonner, activer la cloche de notification pour recevoir toutes nos nouvelles vidéos. Laylan TV au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy teewlu yëpp si turu Serigne Amdi Khady Fall jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. ñu ñaan yàlla yàggal ak dundam yàlla wéral ay cëram. ñu ñaan yàlla sunu borom mottali yéeneem si liggéey bi mu taaw di liggéeyu maam Cheikh Fall. di jottali nuyoo bu bàyyi ko si moom jaar si jëwriñam yi nga xam ne ñoom la ñu toogal mu jëm si mboolem bokki taalibe yi rawatina ñi nga xam ne ñoo waral jataay bii di jataayum ndigal mooy alali maam Cheikh Ibrahima Fall te général Omar Seck jiite ko moog ñi mu àndal. sëriñ Amdi Khady waxoon ni gannaaw ba mu jottalee ay cant ak i ngërëm mu jëm ci Seydina Omar Seck général ak alali maam Cheikh Ibrahima Fall si mboolem ndigal yi nga xam ne weesu nañ ko mi ngi feddali cant yooyee di ko seereel bokki taalibe yëpp ne ñoom day li nga xam ne moom la ñu jaayante ak moom muy ngir jëmmi Cheikh Ibrahima Fall mi ngi seere ni ñoom day ndigal loola ñi ngi si ndax ñoom day bépp ndigal boo xam ne bii rot na fi ba agsi fi ñoom joxe nañ ndigal loolee ni nga xam ne noonu la leen ko sëriñ bi digale muy ndigal yi fi jaar yëpp bu nu ko limee dafay bari waaye mën nañ see lim rek kër gee nga xam ne moom lañ doon taxaw sa Thiès di kër maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ bi yabaloon leen fa ñu liggéey fa liggéey bu am solo ba am fuñ sa toll sëriñ bi sàkk woon nu dellu si waat si wetam ngir am yeneen ndigal yoo xam ne daa bëggoon nu tàbbi sa bi nga xam ne bii toll nañ ci waaju ndogu yeet sëriñ bi digaloon leen ñu taxawu mbaar mii nga xam ne ku ñëw si kër maam Cheikh Fall si gétt gi da nga ko gis muy mbaaru mag moo xam ne moom leen sëriñ bi doon taxawuloo ñu ànd taxawu ko ba mu mucc ayib mel noo xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. sëriñ bi di jottali ay cant ak i ngërëm si mboolem ndigal yooyu fi weesu te jëf ndigal yooyu kat bokkul ak terewul yeneen taxawaay yi nga xam ne yëpp ñu ngi koy war a taxaw ci bépp baat boo xam ne rot na si kër sëriñ Amdi Khady Fall ñu taxaw si taxawaay yoo xamante ni taxawaay yu mat sëkk lay doon nu méngoo ak ni nga xam noonu la ko sëriñ bëggee. waaye sëriñ bi nag am leneen ndigal loo xam ne daf ko wàcce woon muy ndigal loo xam ne da koo jëmalewaat si ñoom muy alali maam Cheikh Ibrahima Fall te général Omar Seck mii toog nekk ci seen kanam. ndigal loola mooy sëriñ bi dafa sàkk woon mboolem li mu leen daa defloo fu mu leen mës a joxoñ rek dafa wax ne nu tegandi liggéey yooyu fi suuf te jooyal seen yëngu bépp mu jëm si liggéey Kanzul Kitab muy këruk alxuraan gi nga xam ne moom la ko Cheikh Modou Mountakha di liggéeyloo fii si daara ju mag ji nga xam ne moom la sëriñ Abdou Lahad Mbacké saytu woon si corniche Touba bi. Kanzul Kitab ku fa ñëw di nga gis liggéey ba na mu toll di nga gis la nga xam ne moom la fa sëriñ Amdi Khady sumb ngir liggéeyal ko sëriñ Touba ndax ñaari taxawaay da see am bu njëkk bi mooy baatum ndigal bi ndax ndigal moom lu xel rafet bu ndigal ñëwee rek daal di koy ëpp doole mu mel ne kon baatum ndigal mooy li nga xam ne moom moo tënk ab murit moo tënk ab taalibe ndax lu sam xel rafet rek na jëf ja lu mu baax wala lu mu nuru rafet na ko baatum ndigal laytaay te baatum ndigal moo jox sëriñ Amdi Khady liggéey boobu yi mu bàyyi ko si jëwriñam ji Cheikh Modou Mountakha agsi fi moom. beneen bi si dolliku mooy bërëb bii nu koy def di daara ju mag ji nga xam ne sëriñ Abdou Lahad Mbacké moo ko saytu woon si jamono yoo xam ne booba sax nit ñi amoon nañ ci ak kumpa waaye tey jii ñëpp xam nañ ni day bërëb boo xam ne mënutoon a ñàkk si fii ñu toll si sàkku xam-xam si Touba. bërëb bi fi mu nekk ak ni nga xam ne noonu la bindoo mu mel ne rek sëriñ bi dafa gisoon ni danañ dem ba jamono joo xam ne ji bu boobaa buñ ko gisee ñëpp danañ xam ne fii yelloo na bërëbu sàkku xam-xam muy daara ju mag joo xam ne ba bitim réew xeeti xam-xam boo xam ne nit dina ko saytu bëgg koo sàkku bu fi tàbbee man koo sàkku ak waajtaay woo xam ne rii rek am nga ko si la jiitu si yow si am njàng
waaye li nga xam ne moo ko ñetteel mooy li nga xam ne loolu lañ ko fiy liggéeyloo muy kërug alxuraan ji di li nga xam ne mooy waxi yàlla sunu borom muy li nga xam ne Serigne Touba lu muy fonk lépp alxuraan a ci jiitu woon da ko daa jël di ko teg ci kaw lal yi di tëdd fi suuf da ko daa teral wax ci ba tey kàddu yu baat yoo xamante ni di ko tagg di ko way joxoñ ko ñëpp digal ak njabootam ñu di ko jàng te di ko saytu ba fii mu ne dëkk bu sëriñ bi mas a sanc boo fa demee ñu ngi fay wàccee kaamile alxuraan suba bëccëg ak ngoon di ko dundale cofeel gi nga xam ne ak bëgg gi nga xam ne sëriñ Touba amoon na ko ci alxuraan waaye tawféex gi doon sëriñ Amdi Khady Fall am tawféexu Cheikh Modou Mountakha liggéeyloo ko bërëb bi mënoon koo defloo ku ne nag waaye sëriñ Mountakha tànn ko moom ne ko na ko fi liggéeyal kërug alxuraan ci bërëb bu tedd boo bii fii ci pakk bu sell bii di Touba sëriñ Amdi Khady def ci yitte joo xam ne ku fa dem da nga xam ne lépp lu nu waroon a def benn ful na ko fulati ko ngir bëgg rek mu mel noo xam ne bu sottee dina méngoo ak bërëb boo xam ne bii bërëb bu nuy saytoo alxuraan di ko fa denc la dina méngoo tamit ak bërëb boo xamante ni bii bërëb bu Cheikh Rafal liggéeyal Serigne Touba la ci pàkkam bu sell bii di Touba. mu digaloon nag Seydina Omar Seck ak alali maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey yi mu leen daal liggéeyloo feneen fu mu mën a doon ñu tegandi ko te jooyal seen pexe yëpp ak seen yitte yëpp mu jëm ci Kanzul Kitab ndax sëriñ bi daa amu bëgg ci liggéey bi àgg mel na mu war a mel mu jébbal ko ab kilifaam di Cheikh Modou Mountakha. kon alali maam Cheikh Rafal fu nu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew képp koo xam ne it am nga yéene wala xalaat nga jaarale seen sa liggéey wala sa ñaq ci ñoom ngir mu jëm ci liggéey bu maam Cheikh Rafal bii képp koo xam ne kii daa nga jokkoo ak ñoom ci liggéey bii ak liggéey bu mu mën a doon sëriñ baa ngi lay soññi nga jokkoo ak général Omar Seck ci lépp loo xam ne ni dafa jëm ci tolluwaay yi li ñu war a def mu jëm ci Kanzul Kitab ndigal li mu ko digal nag da ko yemalewu ko rek ci biir réew mi ndax digal na ko mu yaatal ay jéegoom bu ko aajewoo biir réew mi ba bitim réew fu mu àgg wala fu mu egsi wala fu mu yëkkatee kàddoom mu jëm ci liggéeyub Kanzul Kitab ñëpp nañu maase xam ne sëriñ Amdi Khady moo ko jox ndigal ne ko na nga woote laaj ay addiya yoo xam ne day jëm ci Kanzul Kitab ngir nu mën a àggale liggéey bii nga xam ne àndandoo taxawu ko muy liggéey bi fi mu toll ba mu àgg mel ni gënal sëriñ bi mu mel ne boo xoolee ni liggéey bu mu mën a doon jeexital ga dasaa am solo ni njalbeen nga amee solo te ndax jeexital gi mooy taaral bërëb bi moo ci indi matuwaay yi ci war yëpp te mu mel ne foofa lañ toll muy eggale bërëb bi ni ñuy wax finition ak jumtukaay yi ci jëm yëpp di loo xam ne bu nu ko saytoo day mel ne day ëpp mbaa mu weesu li nga xam ne lépp romb nañ ko def ko ci kon liggéey bu màgg la liggéey bu kawe la kon sëñ mi ngi digal Omar Seck ak alali maam Cheikh Ibrahima Fall ñu yaatal seeni jéego yëkkati seen kaddu def seeni pexe lépp lu nu am nu indi ko dugal ko ci liggéey boobu bii ngir sëriñ bi mën na koo nangul nu mën a àggale liggéey bi ni ko sëriñ bi bëggee baat boobu la sëriñ bi waxoon nu jottali ko ci turu sëriñ Amdi Khady Fall jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall njaboot gi nga xam ne ñoo toog ci suñu ginnaaw di ay kilifa yoo xam ne sëriñ bi da leen a doyloo sëriñ maam Lampa ngi ni toog ak sëriñ maam Cheikh Khady Faye ak sëriñ Fallu Alaaji Fall ak sëriñ Xabbaan ak ñi ñu ko seqal ñëpp rek ak magi taalibe yi fi teew sëriñ waxoon ne nanu toog seere kàddu googi ne sëriñ Amdi Khady daal moo wax Omar Seck nekkoon na jël pexem yëpp yitteem jëpp jéegoom yëpp nan ko jëme ci liggéey jëmale ko ci Kanzul Kitab ndax sëriñ bi dafa am yéene mu àgg ci diir bu gàtt mu mën koo jébbal kilifaam ñu ngi ñaan yàlla sama borom defal leen kattan ak wér defal leen ubbiku ak xéewal ba ni nu ko bëggee nu amee ko ni ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi tàmbale sunuy kàddu di nuyu mboolem ku teew ci jotaay bi di nuyu kilifa yu tedd yi fi teew ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jottali nuyoo sëriñ Amdi Khady Fall di tàmbali sunuy kàddu di ñaanal sëriñ Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal sëriñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi loolu te wér ba lépp lu ñu naal ci seen liggéeyu maam yi ñu mën koo def niñ ko bëggee nu kawe njort gannaaw kàddu nuyoo yooyu ñu ngi dellu si rek tey jii ci jotaay bii nga xam ne jotaayu leeral la
jotaayu ndigal la jëm ci alali maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiital sëriñ Omar Seck général di wax naan ni ko sëriñ Daam Sooda waxee ñoom dañoo jot ndigal ci sëriñ Amdi Khady Fall mi fiy jëwrinu maam Cheikh Ibrahima Fall ndigal li jëm ci liggéeyu Kanzul Kitab ndigal li jëm ci liggéeyu Kanzul Kitab waaye nag dañuy tàmbalee suñuy kàddu di wax naan liggéey boobu ñu tudd léegi di liggéeyu Kanzul Kitab sëriñ bi day tàmbali ñi ngi tàmbali ci ndigalu sëriñ Amdi Khady Fall di jaajëfal mboolem koo xam ne dangaa nekk ci ginnaawam muy njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp njabootug maam Saliou Fall ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne seen maam dañoo àndoon ak Cheikh Ibrahima Fall di liggéeyal sëriñ Touba ñoom ñëpp rek seen taxawaay ci liggéeyu Kanzul Kitab benn la te sëriñ bi gis na ko kon nag sëriñ bi mi ngi jaajëfal ñëpp mi ngi jaajëfal rakk yëpp mi ngi jaajëfal doomam yëpp waaye mi ngi jaajëfal it mboolem jëwriñ yi ak seex yi nga xam ne àndoon nañu ak sëriñ bi ci liggéeyu Kanzul Kitab waaye nag gannaaw leeral yooyu ñu leeral ci taxawaayu mucc ayib yooyu nga xam ne njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi ak mboolem kilifa yi ak mboolem dongo yi àndoon nañ ci liggéeyu Kanzul Kitab boobu ànd kook sëriñ Amdi Khady Fall mu leer naññ ne ñoom ñëpp taxaw nañ ni ñu war a taxawee waaye nag sëriñ bi dafa am baat bu muy wax day wax naan képp koo xam ne taxaw nga sama kanam bëgg yanu ma yan la képp koo xam ne taxaw nga sama kanam bëgg yanu ma yan la donte njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp teew nañ taxaw nañ ci liggéeyu Kanzul Kitab ni mu waree ba ci liggéeyu tabaski yi rek bëri na ci ñoo xam ne bi ñuy indi seen jëf am na ci ñoo xam ne jëfaale nañ ci liggéeyu Kanzul Kitab boobu loola li ko waral keroog bi ñu yeewee amoon nañu ndigalu soññee tabaski yi waaye soññee liggéeyu Kanzul Kitab yi ba noonu la ko kilifa yëpp xamee ba ñenn ci kilifa yi tàmbali nañu indi seen jëf ci liggéeyu Kanzul Kitab loola li muy tekki mooy mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi seen taxawaay ci Kanzul Kitab benn la nañu war a taxawee benn la waaye nag sëriñ bi moo ne ku taxaw sama kanam bëgg yanu man danaa la yan général Omar Seck mii nag ak alalu Cheikh Ibrahima Fall ñoom dañoo taxaw ci kanamu sëriñ bi bëgg liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall dëggal baatub jaayante biñ jaayante woon ak sëriñ Amdi Khady jaayante ko ak Cheikh Ibrahima Fall wax ne dañoo bëgg liggéeyal maam Cheikh Ibra wax ne dañoo bëgg a dëggal seen njébbal soobu gannaaw bañ jébbaloo ñu jël seen bët rek ne ko jàkk ci ngërëmal yàlla soobu jëme ci ngërëmal yàlla bëgg ngërëmal yàlla taxaw nag mboolem liggéey yi nga xam ne sëriñ baa ngi koy liggéey ñu taxaw ci seen kemtulaay kartan taxaw sëriñ bi nag xam ne ñii kat ñu mat a dimbali lañu sëriñ bi xam na ne ñoom kat bëgguñu ku leen yërëm waaye bëgg nañ ku leen dimbali moo tax nag bi ñu tolloo fii ci liggéeyu Kanzul Kitab bi nga xam ne toll nañ fi gën a metti ci liggéeyu Kanzul Kitab muy li ñuy wax finition yi phase finition yi loola sëriñ bi xelam ne yar ci waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall nag mu daal ne nag daal leen di jox ndigal ne leen taxaw leen nag ci liggéey bii daal leen jox ndigal wax leen ne lépp lu ngeen dajaleeti na ngeen ko indi mu jëm fii ci Kanzul Kitab bu ñu seetluwee waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey yi nga xam ne daan nañ ko jox Cheikh Ibrahima Fall ci gannaaw lu ci ëpp bu ñu tolloon ci liggéey finition yi sëriñ bi ay matière la leen daan jox ndigal carreaux yi électricité yi plomberie waaye loolu sëriñ Amdi Khady da cee soppi doxalin dafa wax ne loolu ñu daan fàggu du ko indi lu demee ne carreaux yeeg yu demee noonu moom dafa wax ne bu ñu fàggu dara indi lépp luñ dajale ci alal nañ ko indi lépp luy seen wërsëg lépp luñ leen jox ci biti nañ ko indi jëmale ko ci liggéeyu Kanzul Kitab boobu kon foofu leer na naññ lii baatu ndigal bii sëñ daam jottali léegi sëriñ bi moo ko digle moo wax ne fii ñu toll ci liggéey bi dañoo toll ci fi ñuy wax finition nag lépp loo defoon ci wàllu liggéeyu tabax muy liggéey yu mag ci Kanzul Kitab boo moytuwul di nga defaat ci ay koom lu war a mat ñett ci loolu ngir finition yi àgg ndax gannaaw finition yi da ngay équiper barab bi muy biir Kanzul Kitab li ngay def ba mu doon kaggu ba mu doon bibliothèque ci wàllu rayonnage wàllu kaggu wàllu climatisation wàllu moquette wàllu leeral ak wàllu machine ordinateur yi ci war a dem yëpp
loola dafa laaj koom yi nga xam ne nii koom bu yaatu la boo xam ne dañ ko war a dajale moo tax nag ñii nga xam ne dañoo taxaw temm bëgg liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ bi na leen bàyyi leen liggéey yi ma leen daan liggéeyloo muy liggéeyu këru kees googu bàyyi leen ko muy liggéey yi ñu leen di jox ci defaraat ak yeesalaat kër maam Cheikh Ibrahima gi bàyyi leen ko damaa bëgg lépp lu ngeen dajaleeti ngeen jël seen yitte yëpp jëmale ko ci liggéeyu Kanzul Kitab bi kon loolu mooy ndigal li sëriñ bi nag mi ngi wax naan képp koo xam ne nii bokk nga alalu maam Cheikh Ibrahima Fall nekk ci ginnaaw Seydina Omar Seck mi ngi lay soññ ci liggéey boobu waaye it mi ngi wax képp koo xam ne nii liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bii dalaa ñor nga bëgg a liggéeyal sëriñ bi te liggéeyal sëriñ bi rek ñor la foo mën a bokk ci kër Cheikh Ibra foo mën a nekk ci biir mbooloo mi nee na général na nga xam ne général Omar Seck sëñ bi jox na ko ndigal ngir yitteem jëpp mu jëmale ko ci liggéeyu Kanzul Kitab kon nag loolu mooy ndigal li loolu la ñu santoon ñu jottali ko ñu ngi koy ñaanal nag te di dalal xelam ndax sëriñ bi bu waxee ne ku taxaw sama kanam bëgg yenu danaa la yen na leen leer ne sëriñ bi bu lay yen moo lay téeñal boppam kon nag dalal leen seen xel te xam ne ndigal ni ko sëriñ bi waxee fu mu la génne moo la fay xaar ba nga ñëw waaye fu mu la yebal moo la fay jiitu wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Pour suivre votre chaîne Laylan TV, il faut s'abonner, activer la cloche de notification pour recevoir toutes nos nouvelles vidéos. Laylan TV au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.